bismillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah amma baadu di nuyu mbokk jullit yépp di ñaan yàlla subhaanahu wa taala nangu ñu suñu jaamu yàlla rëcc yëpp yàlla na yàlla subhaanahu wa taala jéggal su ko defee ñu bëgg ñu wax mbokk jullit yi képp koo xamante ne yaa ngi ñuy seetaan rek ñu bëgg a waxtaan si lenn si actualité mooy si mbiru Ousmane Sonko ak ka nga xamante ne mooy Adji Sarr kon nag wax jot na bépp kilifa diine wala kilifa aada boo xamante ne yor na kàddu rek jot na mu wax parce que lii si kanam suñu waxul rek du baax waaw nit ki nag su yaakaar ne moom mooy xool ku ko neex mu nekk président yaa ngi ndax sa bopp yàlla subhaanahu wa taala mooy fal moom yàlla subhaanahu wa taala yàlla mooy ñëw jël si jaam mi képp ñoo xamante ne sax yaakaar ñoon diw di nekk président sax mu rocc ko si mbindee fii jël ko fal ko moom yàlla subhaanahu wa taala yàlla mooy jël si jour élection jot yàlla jël si xolu jullit yi wala xol yi ñi nga xamante ne nekkuñu ay jullit mu jël seen xol def si ki nga xamante ne moo ne nekk président ñëpp dem voter ko kon nekkul ay pexe wala ay di tuumal nit ki wala leneen mooy tax nit ki bañ a nekk président du loolu de ñëpp suñu ñëwoon di jéem a xeex kenn pour mu bañ a nekk président fekk yàlla waxoon ne moom dee doon président ala kulli xaal dee doon président kenn du si man dara nguur nag nekkul si loxo kenn ku dul yàlla subhaanahu wa taala waaw tabaaraka allazi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tashaa'u wa tanzi'ul mulka mimman tashaa'u wa tu'izzu man tashaa'u wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir moom yàlla subhaanahu wa taala yàlla moo yor nguur moom yàlla moo koy jox ku ko neex yàlla moo koy rocc si ku ko neex moom yàlla waaw kon ñu xamante ne nit ki nekkul moom moo am pouvoir pour jël nguur di ko jox keneen déedéet yàlla mooy xool si jaamam yi ku ko neex parce que nguur moo ngi si loxo yàlla subhaanahu wa taala sa kattan boobu moom rek ko am moom yàlla subhaanahu wa taala mooy jël ku ko neex jël ko jox ko nguur waaye du ay pexe waaye du lenn loo wala du alal wala pexe mooy tax nit ki nekk président déedéet yàlla moom lay soob mu xool nit ki fal ko def ko président sa gën si man dara moom yàlla subhaanahu wa taala fa'aalun limaa yuriid moom yàlla mooy def lu ko neex moom yàlla kon nag bëgg neen li nga xamante ne moo jot a xew si ñaar ñooñu lu nekk nit ñoo ngi koy wax lu ne waaw di ko tuumaal nga xamante ne mooy Ousmane Sonko parce que xam nga nit ki yow fekkoo woo bés bi nga xamante ne moom la Ousmane Sonko demoon foofu xamoo liy xew foofu waaye nag taxaw di wax ne Ousmane Sonko da doon jote soxla si loolu bu doon da doon atte sariya yow dal la war a dóor 80 yet dal la ko war a dóor xam nga tuumal njaaloo li si nekk moo tax képp ku jéggalul nit ki ëllëg soo demee dina jàkkaarloo yàlla subhaanahu wa taala moo tax attee njaaloo war na doon ñeenti nit ñoo xamante ne xamantewuñu bokkuñu fuñ jóge sax ñu ñëw fekk ka nga xamante ne nit ki nekk ci kawam mu nekk ci kaw ku jigéen ki na gis ko mu nekk na gis ko moom ñuy sekk waaye soo ñëwee fekk ne ñu toog ci kaw la rek simmeeku ñoom ñaar ñëpp ne dañ doon njaaloo am na baakaar na ñëw fekk ne ñoom ñaar ñëpp ñu toog simmeeku na ne ñii dañ doon njaaloo yow am na baakaar tant que fekkoo leen ñoom ñi nekk ci action ñoom ñaar ñëpp ñenn ñëpp ñeen fekk ko loolu su boobaa amoo droit ne ñii dañ doon njaaloo waaye nag jamono ji ne dafa yàqu léegi ko am ne fekkewul waaye da si wax loo xamante ni wóolu ko moo tax loolu su amee rek yow jëlal ngànt waxal ne loolu amul ba nga gis la nga xamante ne lu wóor nga soog a gisé waaye nag ñaari personne mënuñu tax dëkk bi yàqu wala dëkk bi tas wala dëkk bi nekk ci ay loo xamante ne ñu bari di ci faatu wala ñu ci tëj ay nit ci diggante ñaar ñoo xamante ne kenn xamuloon ku dul ñoom ñaar moo tax imam Shafii waxoon na ne law asabta 99
wa axtata waxida la taraka nnaasu ma asabta wa asarruha wa alanu ma axtata. moom imam Shafii nee na soo defoon 99 yu baax rek 99 tiyaaba ne dëkkee di def 99 yu baax ne jëkki jee juum benn yoon mu ne nit yi bàyyi lu baax li nga doon def yëpp daal di feeñal benn bu bon bi nga doon def. loolu moo nekk Sénégal boo dëkkoon di def lu baax ay ati jékki-jékki juum benn yoon rek ñu fàtte yu baax yi nga doon def yëpp nekkee si la nga xamante ne mooy benn juumte bi nga def noonu. kon su ko defee rek ñoo ngi ñaan attekat yi ñu tekk si màndu parce que fii lépp loo fi atte si kaw suuf ëllëg dina ko attewaat si yowmal qiyaam diggante yàlla subhanahu wa taala. sa atte boobu foofu loo atte fii ngir nit ki wala na atte ko ngir alal wala na atte ko ngir bañ nit ki ëllëg dina jàkkaarloo yàlla subhanahu wa taala yàlla attewaat mbiri. kon su ko defee rek ñu bàyyi xel lépp li ñuy def rek nañ si bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala xam ne yàlla moom moo ngi gis ñëpp yàlla xam na lépp li nekk si xol si yàlla xam na ko. kon su ko defee rek ñu bàyyi xel yàlla subhanahu wa taala waaw doon ña nga xamante ne ñu way gëm la ñuy doon way gëm. waaw bu tax alal tax bu nit tax bu bañ nit ki tax bu dara tax na jéem a yàqal sa boppa soo di parce que bàmmeel yow rek a fay nekk sa say jëf rek lay wéetali. kon su ko defee ñu bàyyi xel loolu leen amoon lu nekkoon suñu xol la ñu mën ko génnee waaye nag di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla gën def jàmm sénat si réew mi Sénégal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.